kàddu gi nag mën naa bañ a bari mën naa bari mën naa bañ a bari ndax li ñu waroon a wax lépp ñi fi jaar wax nañu mu nekk kàddu yoo xamante ne kàddu yu am solo la waaye xanaa ñu commencé ko ci kàddu yu cant bu ñu nee kàddu yu cant mooy ki nga xamante ne àndoon nañ ak moom ay at ñaar fukki at ak ñaar ànd ak moom di liggéey muy maître Abdoulaye Wade liggéey bu rafet ñu sant ko bu baax a baax ci considération bi nga xamante ne amoon na ko suñuy diggante ak moom kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér te it ñu ngi koy ñaanal tamit mu dem ba fekkee fi président Ousmane Sonko di nekkee président di mën a setal doomam yàlla mën na ko yàlla ko yàlla def di sant tamit kenn koo xamante ne dafa nekk ci ñun kenn lool sonn ci ñun dak ci ñun lu ne te ginnaaw yàlla bu lii lépp amee ñoom la ndax dañu ne doolee jën ndox waaye ñun xam nañu suñu doole mooy ñii ma ànd liggéey muy waa appel 221 ndax tey bu ñu nee benn cellule lañ jël boo xamante ne dañoo ëmb ñu bari ku ci mel ne Cheikh Mbacke Thiam nekk suñu coordinateur fii ci Touba appel 221 ak Ndumbe Sili mi nga xamante ne jàmbaar la nekk koo xamante ne jigéen ju mën góor la ak Papa Gueye ak Amdi xale Serigne Assane yi kon ñoom bu ñu tuddee rek tudd nañ ñëpp di sant tamit Serigne Fallou mi nga xamante ne moom li ñu boole sax dafee su maanaam politique ndax diggante Serigne la akub taalibe muy sonn ci man lool di daj ci man tamit lu ne di sant tamit soxna Fadlou moom jàmbaar la liggéeykat la te it wax dëgg yàlla engagement ak gëm-gëm ak conviction xam nañ ko bu baax a baax di sant ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ci appel 221 ndax bu ñu nee Serigne Massamba Gueye ku yàgg a gis appel 221 di ñu ci yàgg a gis buñ ko tuddee rek tudd nañ Serigne Thierno Bousso tudd nañ ñëpp di sant suñu nijaay ji nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Gawane Sylla bàyyi yitteem bàyyi léppam nekk Italie ñëw ngir bis bi kon ñu koy sant bu baax di ko gërëm di sant Serigne Ousseynou Mbacke bi nga xamante ne sunub seex la ak Serigne Fallou Mbacke ak képp koo xamante ne rek sonn nga ci ñun Jili Saw fàttewuñu la Ousseynou Fall fàttewuñu la Cheikhouna Bey fàttewuñu kenn waaye nag di sant Serigne Moustapha Diouf mii nga xamante ne dafa nekk ci man kenn ñuy ànd boo xam ne ànd bu yàggul lool la mu nekk nit ko xam ne ku dëggu la te à chaque fois li ma doon saxal ci gémmiñam mooy fexeel ba ànd ak président Ousmane Sonko kon yaakaar naa ne la nga ma doon ñaan di ma ko wax naan ma def ko kon tey am na kon Serigne Moustapha ñu ngi lay sant bu baax yow tamit jëla wax ne la xeex bi da nga cee sonn xeex bi da nga cee daj gune kon ñëwal nga jàppale président Ousmane Sonko ndax suñu yaakaar la ci politique yaakaaru askan wi la yaakaaru ñëpp la kon yow xeex bi da ngaa war a ñëw ñu ànd ci liggéey di sant tamit soxna Adama Sylla moom jàmbaar la loolu Adama Sylla mën na maa wax ne moom wax dëgg yàlla jàmbaar la joo xamante ne moom waaw moom dama ngay fëgg rek ne ko génneel nit ñi mu jóg dugg ci ñoom ndax yaakaar naa ne da koo liggéey ci appel 221 kon soxna Adama sant nañ la bu baax sant soxna Ndumbi Sylla sant ñëpp Ndumbi tamit ñu koy sant bu baax a baax xam naa ne nag ku lim jum waaye tey damay sant Serigne Cheikh Thioro Mbacke sëñ Cheikh sant naa la bu baax waaye dama bëgg nga xam ne ñun dañoo ñëw ngir ànd ak yow dañoo ñëw ngir ñu ànd liggéey dañoo ñëw ngir xam nañu ne Pastef mi ngi def liggéey bu am solo te ñi ci nekk ñëpp ay jàmbaar lañ ñi ngi daj lu ne ñi ngi dégg lu ne ñu taxaw téye fi ñu téye waaye da ngeen xam ne ñun dañoo ñëw ngir teg leen loxo dañoo ñëw ngir ànd ak yéen dañoo ñëw ngir tamit ngir ñu bokk liggéey poste ñoruñu ndax bu ñu poste ñoroon yaakaar naa ne dem nañ ci Macky Sall bu ñu poste ñoroon yaakaar naa kon duñu ànd ak yéen ñëwuñu ngir xëccoo ak yéen ñëwuñu tamit ngir di wut lenn du aw tur parce que ba dee tur am nañ ko ba noppi li ñu bëgg rek mooy ànd ak yéen liggéey te yàlla tax tey toog nga président Sonko toog ma wax ko loolu sa kanam nga seede ko kon tey ji li ñu bëgg rek mooy yéen ñëpp ngeen xamoon ne ñun ànd bi ñu ànd ak président Ousmane Sonko demande sociale la ci Sénégal demande sociale la ci diaspora bi
demande sociale la ci bépp patriote boo xamante ne lu baax ñor na la bëgg nga lu baax bëgg ngaa liggéey sam réew kon ñun dañuy taxaw ànd ak moom te yàlla rek tax waaye nag ànd nañu ak moom ngir benn condition la ñu àndi ak président Ousmane Sonko benn condition bi ñu àndi ak moom mooy lan muy ñu fexe ba 2024 mu jëlee ñu fi Macky Sall te loolu yaakaar naa ne mën na ko ndax loolu bu dee aw fit mi ngi fi bu dee doole jee mi ngi fi bu dee xam-xam bee mi ngi fi ndax dañoo war a weesu fu ñuy comploter ci kaw ndoddu sénégalais yi war nañoo weesu foofu ndax tey li ma gëm te muy lu wóor muy lu dëgg mooy ñi fi nekk ñëpp kenn lañ xam ne moom rek mooy solution bi ci Sénégal nga xamante ne bu jëlee réew mi dina teg ci réew mi yoon dina teg ci réew moo xam ne réewum yoon lay doon te it def la ne weng te dara du la fekk du fi amati sàcc bi ñu sàcc àllu réew mi ba koo rawal ba tax ñuy lewal 3e mandat kon ñun war nañoo jug taxaw ngir loolu ne non lii du am te loolu président Sonko kese rek kot lañu am ci moom yaakaar parce que moom dong mooy solution bi kon ñun ñi nga xamante ne ay patriote lañ di woote patriote di woote gëm-gëm ak conviction nañu jaral sunu bakkan gis nga bu ñu nangu kenn nit ak minorité bu ndaw bëgg a jël Ousmane Sonko bëgg koo néewal doole bëgg koo sàkkal pexe duñu ko nangu bu leen jaralee benn ne leen xam ne jaral nañu fukk te fu ñu woo ñu wuy leen fa lu mu jar dinañ ko def bu dee bakkan la dinañ ko joxe bu dee aw fit la dinañ ko joxe bu dee lamiñ la dinañ ko joxe bu dee tamit mbooloo la tamit dinañ ko joxe kon na président Sonko dalal xelam xam na ñun dinañ jóg taxaw ànd ak moom ba lim bëgg ci réew mi ñu xeex ak moom ànd ak moom xeexal ko ba mu jot ko parce que tey jii kat réew mi yàqu na ku nekk xam na ne dund gi seer na ku nekk xam na ne maanaam faju gi demewul noonu ku nekk xam na ne njàng mi baaxul parce que tey jii enseignants yi nga xamante ne ñooy yor ëllëgu réew mi di jàngal suñu doom ñu jël alal ji di ko sàcc di ko yóbbu fu ne te ñoon ñu waral leen a fay jox leen ay indemnité ba nga xamante ne li ñu bëgg muy suñuy ndaw yi ëllëg ñu jàngal leen ba ñu am xam-xam kon ñooñu waruñu leen jël di leen néewal doole di leen bañ a fay ba ñuy gërëf kon na ngeen jàpp ne solution bi président Ousmane Sonko rek la nañu ànd ak moom xeexal sunum réew te xeex sunum réew mooy nga xeexal Ousmane Sonko ba 2024 ñu fal ko kon ci côté boobu rek loolu laa ci doon wax di leen wax ne nag ñun moom gëm-gëm ak conviction la ñuy àndee ak nit te président Sonko loolu la ñu àndee ak moom man Assane Mbacké ak appel 221 ñi ma àndal dañoo jóg am engagement am détermination am gëm-gëm am conviction pour ànd ak président Ousmane Sonko ba 2024 ñu yóbbu ko ci biir palais ba te yàlla mën na ko yàlla def te am nañu ci yaakaar kon nag na ngeen jàpp ne taxaw nañ nekk ab soldat taxaw nañ nekk ab Baye Fall boo xamante ne dañuy taxaw ci wetam ci wàllu politique ànd ci ak moom ba li mu bëgg mu am ko duñu mayeti nag kenn koo xamante ne da ngay jóg di ko waxal loo xamante ne amul di ko attaqué wala nga koy saaga loolu moom duñ ko mayeti nit ku mën a doon koo ko def ak koo mën a doon nag bàyyiwuñu kenn dinañ jóg jaamaarloo ak yow ndax kat dafa jot ñun suñu patrimoine ñu téye suñu bopp Ousmane Sonko suñu patrimoine la ñun ñëpp nañu jóg taxaw ànd ak moom défendre ko jàppale ko te yàlla rek tax kon kàddu yi mën naa bañ a bari waaye dinañ woote waat boo xamante ne dinañ ko def woote bu gën a yaatu boo xamante ne dañ ko ànd ak waa Pastef te adhéré wu nañ bokk ci biir nekk ay membre jël ci carte yi jaay ànd ak yéen ñu ànd xeex ànd ak campagne ànd def lépp te yàlla rek tax tey nag bu leen xaar ci man tamit ne man damaa bëgg poste wala damaa bëgg dara Sénégal moo ma ñor Sénégal moo ma ñor réew mi moo ma ñor kon tey jii man su may ànd ak nit du ma ànd ak moom ndax condition wala ay privilège wala yooyu parce que bu doon privilège sax yaakaar naa ne kon waxatuñ ko bu doon poste sax yaakaar naa ne waxatuñ ko ndax yombul man Mbacké seul ñu taxaw propose la ay millions yu bëree ma rejeté ko ndax lan samam réew ma rejeté ko ndax lan bëgg réew mi te tey su ma neexoon ma jël ko dem maanaam ànd ak ñoom waaye sama ngor ma yuma ko te dafa am benn baat boo xamante ne maa ngi ko doon wax
te ba tey jii ci baat boobu laa nekk duñu ma mas a gis ma ànd ak président Macky Sall ci politique di ànd naan maa ngi koy jàppale loolu saaga la ci man loolu xas la ci man kon da ngeen jàpp ne yéen fa ngeen nekk foofu laa nekk bi may sant nag damaa fàtte Serigne Fall mi nga xamante ne sama rakk ju baax la ànd ak man mën naa wax ne bi ñuy formé appel 221 moom dañ ko joxoon cër bu am solo mu ko ciy doxal doxin woo xamante ne wax dëgg yàlla am na solo lool kon sëñ Fallou xel day fàtt waaye maa ngi sant ñëpp ku ma tudd rek nag nga xamante ne fàtte la rek bàyyi jili sa ngooguma Maka Thiam ñoom ñëpp ku ci nekk rek sant naa la sëñ Cheikhouna Mbacké docteur Sylla yow moom da ngaa bokk ci ma nekk ci man kenn waaye daal da ngeen xamante ne bis ne ka tey moom ñu ngi ci président Sonko ànd ak moom tey nag dara àdduna du tax ñu bàyyi ko dina ànd ak moom ba yóbbu ko pale